safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun. ginnaaw bu leeralee imaam al-Xasaali ni mu waxee ne yonent yi mosuñoo mucc ci nattu yi leen yàlla di teg moo xam lor yu ñu leen di teg xeeti génn leen seen dëkk ak di leen rambaajeeg buur yi ak di leen seereel sax ne ñoom ñii kat dañoo génn diine ak xeeti tumurankeel gu nekk nee na aju ci yonent yi ñu topp seen ginnaaw ñu baax ñëpp mosuñoo mucc ci xeeti nattu ak balaa yooyu. mu wax ne balaa daal yàlla da koo wakiil da koo féetale yonent yi waaye nag ku topp ci seen ginnaaw ak ka ca toppaat mooy ci daraja ndax bu yonent yi jàllee ña nga xam ne ñoo toppaat ñoom ci ay daraja te mooy wal awliyaullahi taala yi ak ñi nga xam ne ñëpp rek am nañ ay daraja fa suñu borom tabaraka wa taala lu sa daraja gën a rëy sa nattu di gën a rëy. loolu ni ko imaamu Tirmisi nettalee Serigne Basiir ba mu noppee dafa wax ne nag mën nañoo wax ne day Serigne Touba amul benn xeetu nattu bu yàllay nattu ab jaam lu dul ne teg na ko lu dul daal mosuñoo gis moom kuy tuumaal Serigne bi genn càggante ko aju ci diine. nee na li may jaxasoog nit ñi daal mosumaa dégg kenn koo xam ne moom mi ngi tuumaal sëriñ bi ci lu aju ci diine rawatina di ko ci tuumaal lu aju ci xeeb wala woyefal benn yoon diine waaye lu dul loolu ci xeetu natt moom sëriñ Basiru neen na nga jàpp ne sëriñ bi jànkonte ak moom. nee na yëmu ci waaye sëriñ bi ànd ak li ko yàlla tegoon ci natt yi ñu xam yépp ci zahir wéeradig yaram sëriñ Basiru neen nee na Seexul Xadim dafa taqoo woon ak wéeradig yaram ku néewoon ak wér la ci yaramam. nee na njàpp mii rek nga xam danaan am lor lu bare ci mën a laal am ndox ngir jëfandikoo ko jàpp waaye teewul danaan jànkoonteeg bakkanam tuumaal seytaane ci jàpp ne lii lépp ay pexeem la ba tax ndox moomee doonoon lor ci moom day mujj nekk saafaraam. ñu ngi fàttali ko nam ko nettalee ci Minanul Baaqil Xadiim loxoom bu doon metti lool ba àgg ci dayo waaye mu koy bës naan ko li ma yàlla digal ci yow faaw danaa ko def di raxas loxo ba dëtt jay sotti ko nga xam ne loola moom lay mujj di ko def ba day mujj loola mooy nekk saafara ci moom ak donte amoon na ngant ci loolee. kon loolu la wane ne xeeti wér gi yaram yi ko daan dal yu bari woon la lool néewoon lool moom Seexul Xadim ak wér waaye teewut musta faat wala mu woyefal wala mu yeexe benn yoon waxtu seen borom tabaaraka wa taala wala sax waxtu jot mu tiimal ko. waaye mu wax ne it li ñuy wax muñ ak sant yàlla ndax ñaar yu ñuy ànd te ku ne xam ne màggal gi ak cant la ndax yàlla da koo tegum nattu mu war a génn ay mbokkam ay njabootam génn ab dëkkam dem jaxasoog ay noonu yoo xam ne lépp luñ xam ci xeetal danañ ko teg waaye mu ne bis bi ma yàlla tegee nattu bi ci laa koy sant ba tax màggal gi ku ne xam na ne demuk sëriñ bi lañ ciy fàttaliku ngir di ko ci sant la yàlla ginnaaw bu ko santee moom te woote ñu sant la ko ci yàlla. sëriñ Basiru nag cant ak muñ dañuy ñaari mbir yoo xam ne mënuñoo teqalikoo lu ci waaye jàpp rek mu indi la des kon bu la yàlla dee teg ay nattu nga di ko muñ bu yàgg ak cant la indil waaye bu la yàlla jox ay xéewal nga di ko sant bu yàgg ak muñ la indil ndax ñoom ñaar dañuy ñaari mbir yoo xam ne mënuñoo teqalikoo. sëriñ Basiru nee na nag sunu borom tabaaraka wa taala ni mu tege woon sëriñ bi ay nattu yàlla joxoon na ko itam xeeti muñ yu toll noonee ndax ne woon naa muñ ay xeet ay daraja la muñug maandu yi way maandu yi muñug ñi sukkandiku ci yàlla ba ci muñug ñi nga xam ne it ñooy ñi nga xam ne borom daraja yi gën a kawe ci muñ ñetti xeeti muñ yépp sëriñ Basiru nee na Cheikhul Khadim daf leen a dajale woon. ndax li tax mu ne amoon na muñug way maandu yi mooy moom de luñ ko mas a def du fay mukk day bàyyeeg boppam yàlla waaye mosuñ koo def dara bam jéem koo fay moom Cheikhul Khadim te loolu bokk na ca lam waxoon ne walastu axsha wala arju siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu radiya gayri al ilmi wa diini nga xam ne xasida googu ku ne xam na ne jamono jam koy taalif jamono ju diis la woon te tar ak xéewal yoo xam doon nañ ko xëcc jëne ko ca waaye mu wax ne man daal yàlla laa doyloo sukkandikoo ci moom kon amul lenn loo xam naa ko jàmba jëm ci keneen wax ne it nag soo amee njàqare wala ma am aajo ci yàlla rek lay jubali waaye amul benn jaam boo xam danaa ko jàmbat waaye ñàkk gi mu doon ñàkk fayantoo kenn ak muñ gu réy gi ne woon ci moom moo tax Serigne Bassirou di nettali ne am na bis kenn ci tubaab yi dikkal ko ànd ak tiitaange joo xam ne bëggoon na koo tiital ndax mi ngi yor benn ngànnaay ñëw ba tiim Serigne bi di wax ak moom naan ko yow day na nga xam ne lépp lu ma tubaab bi digal ci yow danaa ko def. Serigne bi faalewu ko ba mu waxee wax a wax ba coow li lëjal Serigne bi siggi jàkkaarloog moom xool ko na ko man it day na ngeen xam ne lépp lu ma sama borom digal ci yéen danaa ko muñ danaa ko def. lépp lu ma sama borom digal ci yéen dinaa ko def nee na bi ko sëriñ bi tontoo loolu tubaab bi dafa am kersa waaye nag teewul mu jéem a góorgóorlu ànd ak sagoom ba laajaat sëriñ bi ne ko yow ana lu la sa borom digal ci ñun ndax mi ngi doon séentu xëy na sëriñ bi wax ko leneen mu ne ko ana lu la sa borom digal ci ñun sëriñ bi ne ko sama borom damaa digal lépp lu ngeen ma teg danaa ko muñ lépp lu ngeen ma teg muñ ko daal mooy li ma yàlla digal
tubaab ba ne ko loolu kay ñun ñëpp la ko yàlla digal sëriñ bi ne ko waaye bu ko yàlla digalee ñëpp it menn man maay ko def kon loolu rek doy na sëkk ñu xam ne sëriñ bi ci xeetu muñ àggoon na ci ab dayo ndax ba ko tubaab bi waxee lam ko waxit ak ngànnaay lam yor ak tiital gam ko tiital ak yëpp teewul lam ko tont rek mooy man daal sama borom li ma digal ci yéen mooy lépp lu ma teg danaa ko muñ waaye sëriñ Basiru ne sëriñ bi it ko amee woon muñuk ñi sukkandiku ci yàlla lañ te mooy muñ ay lor dellu ci yàlla ci lépp mépp mbir mën a am ndax nee na amul benn xeetu lor bu xel mën a xalaat moom sëriñ Basiru nee na amul benn xeetu lor bu xel di xalaat lu dul ne sëriñ Touba noon yi jéem nañ ko lor teg nañ ko waaye ànd ak loolu lépp teewut mu muñ gu rafet ndax natt yu bari yooyee ak muñam gu rafet googu moo waral ba ci niñ ko mujjee yóbbu ko ci tukkeem boobu nga xam ne ca la liggéeyam bu rëy boobu te ànd ak loolu bi ñu koy jël di ko yóbbu laata muy dem la tàmbalee way xasida ak asiiru gi nga xam ne nam ca delloo ci boroomam ak nam ca sukkandikoo ci moom ak nam ca ànd ak sago da ngay xam ne kii liñ koy yóbbu yemut ci muñ ko waaye gërëm sax la ko def ndax sëriñ Basiiru nee na xasida googu nga xam ne mi ngi ko tàmbalee woon di ko way bi mu nekkee Ndar waaye mott li ko itam bi mu nekkee ci gaal gi ne ci biir tukki bi te ci biir tukki boobu ak xasida googu boo koy xool tawxiid ji sëriñ bi làmboo dellu gi mu dellu ci yàlla ak muñ gi muñ natt yi ak mbégte gi mu ci àndal ci ngay xam ne sëriñ bii liñ koy teg yemul ci muñ ko waaye ànd ak gërëm ak neex gu ko natt yi neex ndax ma ngay wax suñu borom ci tarjumaan ja naan ko man daal yow rek laa jàppe buur yow laa jàppe kuy dimbali waaye itam yow laa jàppe ngay sama kilifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it moom laa jàpp muy sama yonent mooy ki nga xam ne it mooy sama wasiila mooy sama sëriñ waaye ne ko itam nag jullit ñëpp laa def ñuy samay àndandoo nga xam ne bi muy dem ci géej gi moom mi ngi gis ne yàlla ak yonent bi mboolem jullit ñi ñoom la def ñuy ay wéttalam di àndandoom def leen ñuy ay mbokkam ba faw ñaan yàlla mu dolli xéewal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di tàmbali nag di bind xasida gi ci biir xasida gi ñuy gis xeeti ngërëm yu muy gërëm boroomam waaye itam natt yi ni mu metteeg ni mu diise teewul ànd ak loolu lépp rek muy wane cant gum ànd ak boroomam moo tax Sëriñ Basiir di wax ne lii nag mooy wane ne moom natt yi ko yàlla tegoon da caa ànd ak cant ndax kat xasida gi bi mu koy way ci njëlbeenu natt yi la ko way maanaam bi yëf yi tàmbali te ku ne xam na ne Sëriñ Basiir nee na mbir yi lu mu maa doon ci mbir yi rek day tàmbalee ci tuuti di màgg jëm kaw ba mu des am nattu nee na am nattu moom mooy loo xam ne buy ñëw day rëy lool waaye loo gën a muñ muy gën a woyof mooy dama waxoon ne am nattu kon ci koy muñ saa bu ko muñee day daal di gis xéewal day daal di gis am noflaay day daal di gis xéewalu yàlla guy sotti ko ci moom ndax natt bi ñëw rek day rëy lool waaye su muñee day gis mu daal di woyof moo tax Sëriñ Basiir nee na mbir yëpp noonu la mel moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne as-sabru inda sadmatil ula maanaam muñ moom fa yëf yi ne teel ci sa kaw rek fa ngay muñee waaye muñ moom laajut nga ne man kat yëf yi dal na ma doon naa ko naqaru sa waaye maa ngi koy jéemuñ déedéet ndax fa mu dal rek fa la mettee woon ndax si daa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jàmbat kum faatule yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko muñal waaye jamono jooju ànd ak sagoom tax mu tontu yonent bi alayhi salaatu wasalaam tontu bu ñagas ginnaaw bi mu demee bañ xamal ne ko yow xanaa xamoo ne kii ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu rëccu daal di ñëwaat naan ko yaa rasulullah man kat muñ naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko as-sabru inda sadmatil ula yëf yi fa mu mettee rek ca njëlbeen gi fa nga ko war a muñe moo tax sëriñ bi natt yi metti ci njëlbeen gi fa la tàmbalee feeñal ak muñam ak wammatoom jëm ci yàlla waaye ànd goo xam ne it ànd na ko lool ak sagoom nga xam ne kon xasida googu muy asiiru ak tarjumaan jéeg ni mu ko ubbeeg dal gim ci àndal ak sant gim sant nuru na ci lool yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne dem na Taif ba lor yi bari lool mu dem Taif ngir jàpp ne dana fekk ñu ko dimbali ba mu àggee ñooñu gën a saggan boole koog dof yaag ñu wéra di ñaag gone yu ndaw yi ñu koy sànni ay xeer ba keroog ñu nàccal tànkam bi dagg daal la moom yonent bi alayhi wasallam waaye teewul ba mu génne jaaxle gi ñu àndal jëpp ca la ñaanam gu siiwoo yow sunu borom man de maa ngi lay jàmbat néew doole gi ma néew doole ak néew gi nga xam ne néew naa ko kattan ak i pexe waaye nag teewul maa ngi dellusiwaat ci yow wéeru ci yow de yow yàlla de yàlla boo ma bàyyee koo xam ne damay gotti ak a toroxal man daal bu fekkee méréwu ma loo ma mën a teg ànd naa ci te gërëm naa ko ndax man sa ngërëm rek lay sàkku ne ko li may musul daal mooy sam mer wàcc ci man waaye li feeg méréwu ma lu ñu ma teg mën naa koo muñ ku ne xam na ne xaal boobu mu tolloon ak nam diis ak na mettee teewul mu yëkkati kaddu yi torox luy dellu ci boroomam wéer ko mbiram yëpp noonu yi la Cheikhul Khadim def bi nga xamee ne nattu yi diis na lool te metti waaye ci njëlbeen gi moo tax Serigne Bassirou wax ne sëriñ bi tumuranke gi ñu ko tumurankeel yóbbu ko ci géej gi moom mbégte la ci moom ndax nee na mbégte mi tax li tax mu am ci mbégte mooy daa mel dañ koo noppal moom noonu yi dañ koo noppal ndax dañ koo yóbbu foo xam ne fa la gën a mën a féexe ngir mën a gën a jaamu boroomam waaye ngir mën a liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam teewul mooy nag bi mu fiy nekk kat amutoon yitte ju dul loolu yitte ji mu amoon bi muy nekk ci dëkk bi njëkk muy génn it ci jaamu yàlla rek la nekkoon waaye daa fekk ne fañ lay yóbbu nga gën a mën a féex lu mu néew féex nga gën a dolliku moo leen gënal ñoom ñu baax ñooñu te it loola mooy yokk seeni daraja
moo tax jamono ji nga xam ne ñu ngi koy génne fekkoon na ko moom yitteem yëpp jaamu yàlla rek la woon waaye teewul nag yóbbu ñu ko yóbbu tumurankeel ko daa mel da caa gën a sant yàlla ngir dañ ko gën a may ak féex ngir mu gën a mën a wéet ak boroomam tabaraka wa taala ci jaamu ko waaye itam ci wéyal tagg yi nga xam doon na ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye doyloo gum doyloo boroomam moom Seexul Xadim ak wéeru gum wéeru ci moom ba du yaakaar ci kenn dara lu mu ko teg mu lu mu ko teg mu doyloo ko lu mu ko jox mu doyloo ko ba du sàkku ci keneen dara moo tax sëriñ Basiru nee na sëriñ bi wax na ne man day sàkku dara ci buurub adduna comme wedd yàlla ci man waaye mu ne nag wax jooju kat ju diis la waaye nañ xam ne nag wóllërante gi mu wóllërante ak yàlla moo ko waral ndax ñoom ñu baax ñi dañoo jàpp ne firi wóllëre sa diggante ak sa borom moo ko wedd yàlla ñaawale ndax ni yàlla tagge ñi nga xam dañuy matal wóllëre waaye ñim ŋàññe it ñi nga xam ne dañuy firi kóllëre seen diggante ak seen borom loola it nuur na ko Abu Hamza al-Xarasaani mi nga xam ne da doon dox ba yàlla natt ko mu tàbbi ci teen bi mu tàbbee ci teen bi yàlla dogal xelam di xaw a daj mu naan ay lu may génn ci teen bi teemaa woote wallu yàlla nattoo ko am ñaari gaay yu fa jaar mu dégg leen ñuy waxtaan kenn ki naan teeñoo sakk teen bii bala fee kenn jaar di ci tabbi yëguñ ni am na ko tene bi mu déggee ñuy wax loolu mu xam ne kon xalaat gi mu xalaat ne teemaa wut wallu moo tax yàlla di ko diisalal natt bi ndax ñu baax ñi it suñu borom doon muñal dara ci wéeru ci kenn ku dul moom ci noonu gaa yooyu daal di wut luñ sakke teen ba maasale ko daal dem seen yoon waaye mu doyloo borom tabaaraka wa taala lam naroon a woote wallu ak xettal mu far ko bàyyi suñu borom dogal ci moom am lu ñëw loo xam ne dafa ñëw rek yor ko ab tànkam ne ko jàppal nee na kàddu gi muy wax ak man nag maa ngi xam lu mu doon ba mu ne maa jàppal sama tànk bii ma jàpp ci tànkam mu génne ma ba mu ma génnee ca la sampu xelam di wéy ma xool ko muy lenn ci ndegment yi nee na ma dégg kàddu gu may woo naan ma gis nga niñ la xettalee ci loo xam ne mën na laa sànk ci cànku teef gi nga nekkoon yaa ngi woon ci biiru teen man faa sànku waaye ñu xettalee la ci loo xam ne mënoon na laa sànk loolu di wane ne kon doyloo gam doyloo borom tabaaraka wa taala ba sàkkuwut xettal ci kenn moo tax yàlla dimbalee ko am lu ñëw wallu ko loolu sëñ Basiru moo ko nekk li ci mel noonu baax Xadim muy loo xam ne mi ngi ko jëlee ci risalatu al-Xushayri boobu yi nga xam ne sofiyanke bu mag bi moo ko taalif kon loolu di wane ne Cheikhul Xadim mii nga xam daal moom la ñuy waxtaane roy na gaa yu baax yooye seen jikko yu tedd yooyee ba mujj nag muy exemplaire bi gën a rëy ci boo xam ne sàkku xettal ci kenn ku dul yàlla moom ni mu ko jëfee nii nga xam ne mosu koo def noonu la ko bindee ci ay waxam yu baree bari ndax bokk na ca la mu wax ne tàllal sama loxo jëmee ko ci ku dul yàlla daal loola moom mooy li nga xam ne ñaawal naa ko lool ñaawal naa ko sama bopp ginnaaw boo xamee ne sama loxo yàlla rek laa koy tàllal loolu sëñ Basiru neen ci njël beenam la ko wax waaye bi mu demee ba ca biir nag muy wax ne su fekkee ne lor dikkal na ma wala ma aajowoo kenn rek laay woo muy sama borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moom rek moomay xettali waaye di wax ne it yow yàlla daal in aataytani fa shukru loo ma jox rek ma gërëm la waaye wa in manata faridan wa sabru soo ma xañee it ma muñ te gërëm rek boo ma joxee daal ma sant waaye boo ma xañee it ma muñ te gërëm ndax joxe ak xañee mennum yow képp nag ci lay bàyyi kowul ci keneen loolu kon day wane ne ku gërëm dogalub yàlla waaye ko doy loola del di ko wax ne it aw ma sikk sàkkat ci ne loo ma dugal rek loolaa gën ci man lépp loo ma dugal laa shakka anna kulla ma adxaltanii fiihi fa xayrun liya yaa zal minani wa kullu ma axrajtanii minhu fa zaaka alayya dur lépp loo xam ne it génn nga ma ca loolee rek damay xam ne loola lor la woon ci man kon loolu mooy doyab gërëm goo xam ne gërëm na ko wax ne it nag natt bu la ci yàlla tegee lay tax ñu wane lay wane ne yow mi muñ nga natt bi mooy doo jéem a def dara la cay génne Sëriñ Tuubaa ni loolu mooy muñum natt muñ dëgg mooy bu la yàlla tegee natt doo jéem a def du lay génn ca nattu ba moo tax moom tubaab yi fu ñu ko mas a wax jugal rek mu dem fu ñu ne ko toogal mu toog musta laaj fu ngeen ma jële ak fu ngeen ma jëlee wax na ne sax fi ne fañ ko jëlee mosu koo xam lu dul bi nekkee ci gaal ga la am ko dikk ci gaal ga di wax rek naan ko yow ni kii la ñuy génn di ko yóbbu ci réew yu sori ya loolu rek ci la xamee fañ ko jëmee waaye mosutoon a xam fu ñu ko jëmee moom kon loolu day wane ne moom ku doyloo woon boroomam tabaraka wa taala waaye itam daawul nangu mukk lenn loo xam ne dana ko jàmbat wala mu koy yëkkati ci kaddu di ko woote jëmee ci mbindeef wala kenn moo tax am na tubaab bu ñëwoon sax jamono yi nekkee Louga bi mu nekkee biñ koy yóbbu ba mu jegee Louga sëriñ Basiru nett li am na ku ñëw ci nasaraan yi ki ñu yebaloon ñëw ne ko sëñ bi waajal ñun kat jege nañ nasaraan yi sëriñ bi tontu ko tontu gu diis ne ko yàlla du wuute te taliwut ka nga xam ne moo ko waxoon nag moom ñeewante sëriñ bi la jublu woon waaye loolu na xaw a diis si moom lool moom it mu jaaxle lool daal di dem ba ak dal am mu del si waat sëriñ bi wax ak moom ci wax ju tey ne ko man kat ñëwoon naa di la wax nangam waaye yërmande ak ñeewante laa jublu woon sëriñ bi it wax ak moom ci tey ne ko kat la nga ma waxoon dama laa tontu woon ne la yàlla suñu borom tabaaraka wa taala day dara ump ko lépp xam na ko te wuutewul dara lépp loo xam ne maa nga ca su bëggee ma mucc ca moo ma cay musal lépp lu mu dogal ci man it amul kenn ku ma dox sama diggante loolu ay yamsaska llaahu bi durrin falaa kaashifa lahu loolu rek laa la jublu woon a wax waaja xelam daal dal mu door a dellu kon koo xam ne àgg na ci dara ju mel nii nag
mooy kuy dund dund gu teey dund gu neex gu xéewale te mooy aay bi ma jàngoon léegi man amila salihan min zakarin aw unsa wa mu'min fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba képp koo xam daal àgg na ci dayob muñ lépp lu ko yàlla teg kooku mooy boroom dund gu teey kon ñu wax ne daal gërëm dogalub yàlla ngëneel la lu ñu sopp ndax moom ñëpp seen dara mun ci àgg waaye nag muñ moom warteef la ci ab jullit kon jaam bi lépp lu ko yàlla teg war na koo muñ waaye itam nag su ma nee weesu muñ àgg ci gërëm loola lañ gën a lati ndax muñ nag am na yiw réew ci nekk ndax innama yuwaffa saabirun ajrahum bi gayri xisaab ñi nga xam ne ñu muñ leen yàlla teg bu ëllëgee seen yiw suñu borom tabaaraka wa taala leen koy matalal sëkk du leen ci wàññi dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne it jaam bi du muñ lu ko yàlla teg lu dul ne loolu day nekk aw yiw ci moom nga xam ne bu ko dara jotee bu dee aw ay mu muñ ko yàlla defal ko aw yiw bu dee xéewal gu ko jot mu sant it yàlla defal ko loolu muy aw yiw kon jaam bi léppam yiw la su ko defee nag ñu tënk jeexale ci yi nga xam ne nag képp kuy muñ ab dogal wala ngay gërëm ab dogal yii moom dàqonte nag loolu ab dogal daal ki koy muñ du bàyyee sukkandiku ci yàlla mukk waaye itam du mer mukk ci li ko yàlla jox lu ko yàlla cër rek mu sant ca waaye itam du jàq mukk ci lu ko raw lépp lu mu doon wuti ñàkk koy day xam ne yàlla ko dogal ci moom waaye bu ko faatu dikkaloon ci kenn ko jege it du yuuxu mukk wala muy tudd ay baat yoo xam ne baati yi ñuy wax di faral di wax ne diw ñàkk naa ko fu ma koy jëleet yooyu yëpp bokkut ci muñ ab dogal waaye bokkut ci gërëm dogal bi yàlla waaye itam nit ki it bokkut ci liy wane ne ku gërëm yàlla la kuy rafetlu kuy béggee li ko yàllay teg muy ñaan yàlla rey ko wala yàlla faat ko ci ginnaaw boo am nattu dal na ko léeg-léeg nit di mébét génn àdduna ngeen nattu yi ko dal waaye itam tiit ak jàq ak ñàkk gërëm li yàlla wërsëgale yooyu yëpp bokkut ci yi nga xam ne jaam bi su ko dee def day bokk ci li nga xam ne bu ko jaam bi di def day wane ne àggul ci muñ ab dogal rawate nag muy àgg ci di ko gërëm meññat yi nga xam ne nag gërëm dogal yàlla dana ko jural nit ki mooy ni Cheikhul Khadim waxee ne képp koo xam ne daal gisul ci mbir yi ku dul yàlla suñu borom tabaraka wa taala yàlla féete ko fépp balu saa boo wootee yàlla rek suñu borom tabaraka wa taala moo koy wuyu ci lépp mooy li mu waxoon mag ñi ne leen suñu borom tabaraka wa taala di képp ku ne ko ana nga mën la maa ngi luy ana nga mooy fu mu la digal nga nekk fa su ko luy maa ngi mooy foo ko muyi la loolu bokk na ci li nga xam daana ko xamle waaye wax na it ci Masaalikul Jinaan ne suñu borom su bëggee ab jaam faaw mu teg comme nattu su jaam ba muñee nag yàlla daal koy gërëm te ngërëmul yàlla ku ne xam ne moo gën a rëy sax aljanna wa ridwanum min allahi akbar wax na it ahlul balaa laysa lahum mizan ñi nga xam ne ñoom la yàlla teg nattu yi tey muñ ko muñ gu rafet ëllëg amuñ balance yi ñuy teg di pees seen i jëf dañuy jóor seen i jëf mu bari lool rek ngir wane ne ñoom daal seen i xéewal yi ëllëg kenn xamul na mu day waaye itam muñ dogal bi dana tax jaam bi bu ko yàlla tegee dara mu muñ ko la mu koy jural ci ay xéewal bokk na ca mooy day mujj lu ko yàlla tege day mujj woyof ci moom tooy waaye itam duutu jàmbat dara waaye bokk na ci li mu koy jural it mooy ku dëgër lay doon ci saa bu ay tiitaa ngi amatee dañuy gis ne ku ko mën a teeru ba gën a rafet lay doon te du ca tiit du ci ànd ak njàqare mukk waaye jaam bi it saa boo xamee ne kuy muñu dogal la loolu da koy jural lépp lu mu duggati di ca wut résultat ba da koy yomb te mooy ni ñu gisee Seexul Xadim liggéey bi mu doon liggéeyal boromam ni mu diis ak ni mu mett ak li ko ci yàlla fayee suñu borom tabaaraka wa taala ba tey ji xéewalam yi di sottiku ba mu wax ne tey june day gàcceel démbam loolu li ko waral mooy muñ gu rafet ga nga xam ne muñoon na ko nattu yi sëriñ bi it bayit yi mu ubbee woon ci laay jeexale mooy daa wax ne nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an araari dan mu abada maanaam daal ngërëm lii ma yàlla gërëm tey ba xéewal yi di sottiku jàmm ji bari lool li ko yàlla fayee waxtu ne mu koy yokk loolu nañ xam ne it dara mayu ko lu dul muñ goo xam ne muñ na ko natt yoo xam ne yu diis la yoo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala tegoon na ko mu muñ ko muñ gu rafet kon ci jeexal dañuy wax ne tema ngi nii boo xam ne bu am solo la ndax liñ ci waxtaane mooy muñ ak gërëm dogali suñu borom tabaaraka wa taala yi waaye ginnaaw buñ xamee ne jaam bi mënut a mucc am nattu amul benn jaam boo xam ne mën na mucc ci nattu wala dogal bu yàlla wàcc ci kawam su boobaa nag kon ana fu ñuy rawante mooy muñ gu rafet guñ koy muñ ak gërëm guñ koy gërëm te jaam bi nag saa boo xamee ne yàlla teg na ko nattu mu muñ ko te gërëm ko xéewal yi ko suñu borom tabaaraka wa taala di fayee aaya bi mu ubbee woon ulaayka alayhim salawaatu min rabbihim wa rahma wa ulaayka hum muhtadoon te mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne it jaam bi lépp lu ko yàlla teg su muñee dellu ci boromam suñu borom wuutale ko lu gën loolu moo tax kon Cheikhul Khadim lii ko yàlla fayee tey ba tax muy sant ci bis bi nga xam ne ci la nattu yi tegewoon ci moom teñ xam ne saa bu màggal gi dikkee xéewal yi ko yàllay fayee day yaatu ba ñooñ aljanna sax dañuy yëg ne xéewal yi bisu màggal gi agsi na kon nag rawate na ñooñ àdduna ñi nga xam ne moom xeeti xéewal gi ci fànn gu ne lañ koy gisee loolu lépp na kon suñ ko waxtaanee te bàyyi ko xel danañ xam ne nag liñ ci mën a jële rek mooy ñu góorgóorluwaat baax ci muñ lépp lu ñu yàlla teg ni ma leerale woon muñ nag te mooy bu la ko yàlla tegee nga fexe ba bul jàmbat bul ñaxtu bëgg ci sa xol ne nag yàlla na ko yàlla teggi
wala nga yéene ko wala nga mébét ko loola moom jaam bi amaana dara jaam du àgg ci mu ñàkk ko def ndax loolu mooy muñ waaye su góorgóorlu woon ba deful loola day àgg ci ngërëm li ñuy wax arida day àgg ci daraja li ñuy wax arida te mooy gërëm te gërëm dogal bi yàlla nag moo gën a rëy muñ gi waaye lu ci nekk ci ñaar yooyu rek jaam bi war naa fexe ba su munta muñ dogal yi it su munta gërëm dogal yi na fexe ba di ko muñ gi nag mooy daraja ji féete suuf waaye gërëm gi mooy daraja ji féete kaw Cheikhul Khadim nag joxe na exemple ci ñaar yëpp ci natt yi ñu ko teg ak muñ gu rafet gi mu ko muñ ba yàlla gërëm ko jox ko li mu ko jox ci ay xéewal kon yàlla na ko yàlla fayal te taas nu ci barkeem defal nu itam ñuy bokk ci ñi nga xam danañ jéem suñ kem kattan ngir jeexitalu roy ci daraja yooyee nga xam ne doon na ca góorgóorlu ba yàlla gërëm ko ndax màggal gi weesu lu du fàttaliku jëfam yu rëy yooyee ak sant ci yàlla bu ñuy sant yàlla nag ci xéewal yi mu ko jox war nañuy fàttaliku wala jikkoom yooyee ngir di ca jéem a roy ndax jéem a roy lu baax dana tax boo ëggu ca ñu baax ñi it da nga jiitu ña nga xam ne ñoo di say maas kon ñi ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal nu ak dégg ak topp waxtaan wi lépp lu ci jub ñi ngi koy sant yàlla di ci sant sëriñ bi lépp loo xam ne it xëy na njuumte la ci wala melut nañ ko bëggee xëy na sunu matadi rek lay doon ñun waaye liñ ci yéene woon mooy lu jub lu mat sëkk yal na yàlla defal tawfiq defal ñu ngërëmul sëriñ bi def ñu dëgg-dëgg taalibe Cheikhul Khadim yu nangul seen taalibe di leen jox dox dajakoon ci yeneen jamono wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun